jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi tey ñu ngi toog ak Tmax war a waxtaan ak moom ginnaaw ci làmb ji nga xamante bi ni moom la dëgmal muy le 23 février digganteem ak Bébé Gouy Gui muy kalaafu Gaston Production deuxième journée première journée bi nag mu ñàkkoon ci digganteem ak Petit Niang waaye kalaaf bi yaakaar naa ne ba tey kenn rawagul ki nga xamante bi ni ñàkk na première sax mën naa jëlaat li nga xamante bi ni mooy kalaaf bi loolu nag détermination ak fit ak ngarmeeg njàmbaar moo koy wone Tmax dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ginnaaw bi ngeen defee seen première jàkkaarloo yow ak Bébé Gouy Gui ba pare. waaw Modou gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga du nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu baax di la nuyu waale yow du nuyu waa salle bi nga xam ne fi lañ nekk ni muy saalu Papa Cha xam nga ñu ngi nuyu ñëpp saalu Papa Cha bi yëpp ñu ngi leen di nuyu du nuyu am boos xam nga di nuyu tamit xam nga Abissa xam nga di nuyu ñu fi nekk ñëpp Tafa Mohamed xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee waa salle bi nga xam ne moom lañ nekk ni ñu ngi nuyu ñëpp du nuyu waa Malika du nuyu waa Sita Mbarañ Derkale Arafat Grand Yoff xam nga du nuyu waa Xaar Yàlla du nuyu suñu waa écrit Perdien du nuyu Pablo moo fa nekk ak xale yi nga xam ne nekk nañ foofu yëpp di bëre ñu ngi nuyu suñu waa écrit bu baax di nuyu sama yaay di ñaanal sama papa tamit fa mu nekk gënal ko fii fa waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana mook sama taan day Jóob di ñaanal tamit maam Cheikh yàlla na ko yàlla yërëm xam nga di ñaanal sama jabaru mag bi nga xam ne moo faatu fan yele muy Sofi di ko jaale Tafa di ko jaale waa Mbuso bi yëpp waa Mbuso yëpp ñu ngi leen koy jaale waaw di leen ko jaale bu baax di jaale tamit Mouhamed Mbodj waa Mbuso sant wala Ndiir Mbuso Ndiir am naa fa ay mbokk de dem naa fa ba taay waaw Mbuso Ndiireen am naa fa ay mbokk de boo ko jaalee dem Looyeen mooy suñu dëkk mooy sama dëkku yaay xam nga di nuyu ñëpp di jaale waale Mouhamed tamit xam nga suñu maam jooju dëkk foofu nga xam ne jëppal la dëkk ñu ngi leen di jaale bu baax a baax di jaale ili bi kon xam nga di jaale ñi nga xam ne faatu leen nañ yëpp kii tamit bara nekk ba fële Maroc ñu ngi koy jaale papaam bu baax a baax suñu papa la woon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla yërëm leen te xaaral àjjana daal. nga nekk ci wàccaay sa diggante ak Bébé Gouy Gui keroog jël naa ko seetaan nga ko. non seetaanaguma ko nag. seetaanaguma ko mais wax nañ ma émission bi nag wax nañ ma ko waaw. lan la yóbbante ci lim wax. nee nañ ma daal def na émission di wax rek xam nga Bébé Gouy Gui moom wax moom da koo mën macha allah day wax rek. nee na boo dawut vite fait lay doon de mën a ko sakkanal la sa poste de kooku du daw. koo xam ne yow gars yi dañ naan ko at del taxaw nga naan ko daw man ak moom dañuy daje kon dinañ bëre combat bu neex incha allah non kon dinañ bëre combat bu neex parce que xam na ne man du ma ko jéggil benn pas ma ko arrièral benn pas. Bébé Gouy Gui ban xajam la fi xajam kan la fi duma dama koy jéggil ay pas di arrière. Pokola la fi duma. Pokola ñëw bëre dof mu daan ko nga naan Pokola la fi duma. teg soog man bàyyi ma waay nga am. ñaata montagne sa koñ. bàyyi ma nga am sama koñ Bébé Gouy Gui laa la wax kon ne bu dee foofu na kon dina fa gëj a dugg. nen day jël classe bi ma ne ko di nga ko jël mën naa am nga jël ko de kenn xamul lu yàlla dogal mais di nga am benn ndog ci man incha allah wax naa ko moom dégg ko. dina am jafe-jafe ci yow. dina am benn ndog ci man de même bu dee da koy jëli Modou musuma teg la defet te nekkul Bébé Gouy Gui moo may teg loolu. mais lan moo tax combat bi sa xel dal ci keroog wax nga ko signature ba tey waxaan ko. non dama xam ne ñoo tolloo benn taay te xam nga Bébé Gouy Gui ëpp ma doole moo pon doole sax ay xel ñaar na ci am mais ëpp ma doole ëpp ma bëre. na kattan de. am na kattan kay macha allah xale la day entraîné gone la mais ëpp ma kattan man li may liggéey xam naa ko ëpp ma doole de yaakaar ne moom ëpp doole te ay mbokam dinañ ko yab bu baax parce que Guédiawaye lay jógee. ça veut dire. ça veut dire mooy ki fa gën a ës daa ko fa bëre laa jàpp bëre loo ko daan ko dama ko duma daan ko. kon kan la Baye Ma Ndiaye booy foofu moo fa gën a ës moo fa dàq bëre billaay booy yëpp moo leen dàq bëre wax sa baaxuwaay wàññiwul sa baax dara billaay booy yëpp moo leen dàq bëre booy Guédiawaye yooyu tolloog moom yëpp Baye Ma Ndiaye moo leen gën a ës moo leen dàq bëre te gis nga ni ma ko def. est-ce que lii Baye Ma Ndiaye Bébé Gouy Gui la. mais kee moo gën a xajam kee moo gën a garaaw làmb nag dafa tëradi mais kee moo gën a garaaw ñun dañ sóoraale yëpp moo du anta ñu ngi liggéey lépp dégg naa ko muy wax waxu Grand Yoff booy nañ bàyyi Grand Yoff moo du anta nañ bàyyi daw làqu bi dafa am ay mbokk nag. nañ bàyyi daw làqu bi keroog tamit maa ngi dégg kii di ko wax naan defal booy boobu dëkk Cambérène ñang baala di ko wax naan defal naan Grand Yoff amuñu dara Grand Yoff nañ yem seen dëkk yi ku ci nekk sa dëkk ngay tiitaroo nañ bàyyi daw làqu bi amuñu dara Grand Yoff nañ toog fi ñu dëkk ñun ñu toog fi ñu dëkk ñun ku nekk nga damoo fa nga dëkk ku ci daan sa kër mbokk nga jëm ñoom ñii kenn du ci daan ba dem zibilé ji Grand Yoff nañ bàyyi Grand Yoff nañ toog fi ñu dëkk moo gën ñu gëm seen gox yooyu. yow peut-être Guédiawaye am nga fa ay mbokk wala ñu la bëgg. ku nekk am nga mbokk fépp mais pas ñuy wax ni Grand Yoff dafa ëpp
waaw Grand Yoff bi moo ëpp ba pare waa Grand Yoff ñoo mën ku daw làqu si rek ñu làq la dañ bàyyi loolu Grand Yoff ñoo war a bàyyi ku ñëw làqatu si ñu làq la ku ñëw pour làqatu si nañ la génne ci mbedd mi ñëpp gis la xam ne da ngaa ñëw làqatu si mais nañu bàyyi di fat mbëru jàmbur yi tey fat seen mbëri ah. njaago la de njaago. waaye njaago yi dëkk Grand Yoff booy Grand Yoff yi la ñuy faral deret day sot bala ñuy wàllu yaane feneen wàllu yaane fi ñu dëkk ba pare. nee na la sa coach yëpp andi ba ci seen mbaam seen bopp seen kii yor bopp mbaam ba ci Zarko sax na la andi. nee na la ñëpp andi waa Grand Yoff kenn des. ñooñu ñëpp duñ may indi Modou man dama tàmm tum ranke ci làmb man li nga may gis làmb yëpp damay tum ranke du ma ànd ak benn ponkol du ma ànd ak benn mbër bu mag te damay ñëw def li may def dem sama yoon ñu ñëw ñu bañ a ñëw laa yamale noonu la demee nag Anaconda may bëreeg moom gis nga ko seen waa écrit yëpp a ñëw man ma ànd ak ay boy ay Pablo Fourière ñooñu laa àndaloon ay junior te bi arbitre sifflé damaa def li ma war a def dem ñibbi loolu du ma ko def sama bopp bi maanaam ponkal yi ñëw ak Zarko ak muy lim noonu ak moom waa Géejawaay mbër yu mag yi koy indeeg ñëpp moo ànd ci biti la ñuy yem cercle bi ñu man ak moom ñoo fay dugg biir cercle bi man ak yow ñoo fay dugg manager du fa dugg entraîneur bu duggee bu heure bi jotee day génn saako yi dem toog ci biti man ak yow rek kay test ci biir géew bi ak arbitre bi bu wàccee loxoom nag ay ñi ngay lim ni ay Zarko ak ñeneen ñi si des ñëpp fu la ñuy taxaw seetaan du ñu dugg ci géew bi man ak yow ay dugg te bu ma paree ci yow dootoo tudd keneen ku dëkk Grand Yoff incha allah. ah nee na Tmax bi xaw ma lan daa dagg Eumeu Sène Junior moo ko wax ak moom yëpp ñu wax nee na Tmax bi xaw ma lan de. la croix bi la ñuy wax. du croix bi de am na leneen lu Eumeu Sène Junior. ah kon accélérateur bi la ñuy wax xanaa moo dagg ah kon leneen la ñuy wax. am na leneen nee na loolu bu daggee du daw. du daw croix daal mooy dagg ngay accéléré du daw. croix rek mooy kon xamuñu li ñuy wax ñoom. mu ne ma déedéet. ñoom xamuñu li ñuy wax seen moo mën a dagg wala croix waaw bu seen bi daggee wala croix bi engin bi dootul daw noonu la demee mais ñaar yooyu yëpp comme ça daggul moom amul leneen luy daw bu dee frein moom man soxlawuma frein frein yi bu daggee sama yoon nekku ci damay accéléré di jubal di dem rek. ah nee naa ko tee bi gaaw na de mu ne ma dañuy dagg affaire bi xaw ma bu ko defee du daw. Modou yaa ko waxal sa bopp maytul ma làmb ju ma bëggal sam bopp làmb joo xam ne dama ko bëgg te négligé wu ma ko làmb ju ma bëgg te négligé wu ma ko te làmb ji dama ko jëlal sam bopp négligé wu ma ci dara donte bii passé tolof yu bëri na jarul wax parce que yàlla mooy teg doomu aadama nattu waaw yàlla daana ma teg ay nattu mooy bëri di daan di gañe waaw kon tey jii bu ma yàlla teg ay nattu kon tey jii du ma fi nekk di wax di saltel victoire jàmbur wala leneen làmb la woon bëri nañ daan na ma man tamit damay xoolee leneen moom mu dem continuer yoonam mais tournoi bi nii ku ci yaakaar ne da ngay dem billaa yaa ngi nax sa bopp instant ñun ñëpp dinañ dem ba tolloo point Modou maa la ko wax fii xaw ma nag combat benn muy demee de mais man moom incha allah kii may bëreel nii man ak moom dinañ tolloo ay point incha allahu rabbi soobee yàlla. ñu marqué 3 points. dinañ tolloo ay point de dinañ tolloo ay point te boo moytuwul sax maa koy raw ci point yi parce que xam naa ne suñ combat mooy gën a gaaw. ah yow nag yaa ngi wax lu garaaw kon bu ma la déggee yow sax yaa ngi sóoraale les combats plus rapides. noonu la demee Modou man ak kii li ñuy bëre bokkul moom jàppante lay wër jàppante bu diib ngay def di dindi muy dindi ba nga juum mu daan la ci man du ma mbër man mën naa jàppante jàppal ma jàpp mais dama ko dul def bëréew maag booy yi ay jàppal ma jàpp bëre bu rapide la ñuy gis te max naan ma jàpp man su ma jàppee damay bëre su ma jàppul damay bëre. ah da ngaa bëgg a xajamal cere ji. non xajamal dina xajam nag de. ah booy bi pare na de am na doole de macha allah fekk seeti naa gis naa ko de. ah baax na bañ jàppante buñ dalantee dina xam. moom ngay nee na bëre tiitu ci moom li muy tiit ngay nekk di calli bañ a taxaw aw fii aw fa. na ko wax ñi koy def man musuma dem stade amateur yi jéppi ma musul am. loolu war na xam ne sax man du ma def loolu xalaatuma ko sax na dëggal boppam rek li mu wax na ko indi rek. waaw moom nag njaago la du daw de. du daw baax na nen xeexu njaago du jeex fii la ñuy xamee ne xeexu njaago dina jeex nag. waaw ci combat bi la ñuy xamee ne xeexu njaago dina jeex. billaay dina jeex. xeexu njaago dina jeex de ci combat bi la xeexu njaago di jeexee. loo xam ci bébé guy gi Tmax si daa mel ne am na loo xam. non bébé guy gi li ma xam ci moom bëri na bébé guy seetaan naa ay combat xam naa ci moom lu bëree bëri naa ci moom lu bëri te li muy xaar noonu du ma fekk sax foofu du ma gis foofu sax combat bi jàppal bàyyil jàpp ngay gis jàpp fii bàyyi fii jàpp fii bàyyi fii mais ay jàppante nii jàppal ma jàpp doo ko ci gis bu dee moom loolu la ciy xaar du ko ci gis bëre bu ànd ak xeex bëre boo xam ne tamit day ànd ak endurance bëre bu xajam xam nga moom dafa bëgg di comme bëre ay combat yu diire yooyu jëm kaw man bëreewu maag moom loolu
bu ñëwee nañ xeex ba gaay yëpp foog ne xeex a am ñu contact ba gaay yëpp kontaan nañ contact de contact boo xam ne amul jàppal ngemb ma jàpp ngemb contact vrai jaxasoo am njaay joxal jóob. bu ngeen defee loolu est-ce que mën nga ko cee juumloo. baax na xoolal suñuy bëree man ak moom ko gën a gaaw rek ma toppee ci loolu mën naa kaa daan vite fait ba ñibbi muy doog a xam ne daan naa ko. Modou man damaa gaaw de. da ngaa gaawoon te ba ngay bëre ay Zilo ay Anaconda ay Aliou Ngéwal ay gaay ay Sitabu Saloum mais man xam ne du ma tee de. Modou ba léegi dama gaaw billaay ay affaire la rek Modou combat bi passé feebar naa ñaari yoon ay affaire la rek billaay wallaay. mais combat bi passé lu la kii parce que wax naa ko Petit Niang tamit muy ree. combat bi passé dese yi dafa bëri sama gaale am na ñaari dese. combat bi dese une semaine biir gaale bi makan woona ma ba jaale ma. sama yaay feebar en même temps dekk CTO 2 semaines saa yu ma entraîné ba pare damay dem seeti ko hôpital delluwaat sama kër yooyu yëpp ma bëree waalee ko sama bopp. waaye dafa ko arrêté kay sama yaay dafa feebaroon fa nekkoon CTO suukar bee yéegoon mu nekk CTO 2 semaines saa yu ma entraîné ba pare fa laa jëm sama waa koñ ñu ngi may dégg waa CTO xam nañ li may wax bu baax saa yu ma entraîné naan ba pare fa laa doon dem tegu ma woon sax entraînement yi après ci yoon xam nga rek maire bi nekk hôpital nga war a def yenn yi affaire yi war la. xam nga ak stress beeg yooyu yëpp ñu bëree waalee ko bëgguñu woon lu dul combat bi romb xam nga combat yi da ngay bëgg mu jàll mais jàll na si jàmm maire bi am na tan bu baax a baax a baax a baax instant yi tane na bu baax am na wér instant yi ñu ngi suñuy entraînement nekk suñu jàmm dara jotuñu macha allah instant yi nii yàlla na ko yàlla defee nii continuer ko nii ba jouru combat bi ñu bëri si jàmm mu jàll ci jàmm quoi yàlla may ñu ndam yàlla ñu yàlla may ndam daal. ok kon daal bee paas saraxu Petit Niang bi moo diisoon. waaw non du Petit Niang nag yàlla suñu borom la quoi yàlla suñu borom la quoi yàlla suñu borom moom bu naree teg jaam nat da ngay teg jaam ba pare bind na heure bi ngay ñëw heure bi ngay dem heure bi nga fi bàyyeekoo yëpp bind na ko xam nga yooyu mënuñu si dara heure bi day jot rek bu jotee rek jot na waaw loolu moom yàlla suñu borom moo ko téel boppam te bu ko téewul woon du baax ñaar yi bu ko yàlla téewul woon wàllum amu nit ak wàllum dee alhamdulilahi rabil alamin ba ko yàlla téelee boppam benn doomu aadama yoru ko bu ko joxoon doomu aadama barke alxuraanu karim du baax nit mi ngi lay wër di la signe chaque jour bëggu la da ngay gis koo xam ne noonam moo ko gën a jege noonam la gën a xaritool gars yi dañ lay signe fekk bëgguñu la bañ weex na lool mais deret moo ko wër billaay wallaay affaire bu garaaw ngay gis yàlla nañu yàlla musal rek ci pexey noonu. ok am na solo moom nag woo na ay ñoom Balla Gaye ak Guy Geeg ñëpp la woo mbëri géej yu mag yëpp la woo. xanaa tey la leen woo Modou xale boo nekkee xale nekk ci gox Modou bul nangu ne yaa fa dàq bëre bul nangu ne yow yaa fa gën lépp bu ko nangu booy bi saa yoo ko jëlee interview gis ko ci télé bi danaan géejawaay ba mu daj maa fa dàq bëre xale du wax loolu na bàyyi loolu day indil boppam ay noon yu bari baaxul man Grand Yoff ba mu daj maa fa gën a xeebu maa fa gën a tële bëre maa fa gën a niil. daa gëm boppam moo tax mu wax loolu. bopp du foofu bu gëmee boppam na ko wane ci biir géew bi wane ko feneen mais nit doo catu sa bopp ay man roi des arènes laay doon. ñëpp xam nañ ne loolu suñu xol moo ci nekk borom bigitu mbagg boo gis magasin moo nekk ca xel ma nekk ca bopp ba tey jii ñun ñi ñëpp buñ nekkee ci làmb nekk ñu ci làmb nii rek làmb donte du foofu léegi ay roi ak yooyu yëpp xeewi na léegi làmb business la léegi làmb dafa yàqu léegi business la léegi làmb amal supporter mën a bëre boo mënul bëre sax garaawul mais public bi na nga ko am parce que promoteur bi loolu la ci soxla tëggul làmbam pour perte promoteur day tëgg làmbam pour am koo gis mu tëgg làmb rek pour am moo tax mu tëgg ko mais pas mu tëgg pour perte kon nag defaraatal ay kàddoom xool li muy wax bu baax a baax a baax Guédiawaye ki fa gën a ndaw moo dàq bëre Bébé Gouy Gui fop fuuf mënagul dara. mais moom nag daa yàgg di woo ay Balla Gaye ak ay magam Gouy Gui da leen a yàgg woo de tàmbaliwu leen tey. c'est normal mu woo leen man d'accord moom bañ leen a woo na leen woo parce que daf leen a war a woo. ñan tey ji su may woote damay woote ñu nekk sama gannaaw ñëpp man nag ñu nekk sama gannaaw ay xale lañ ay Pablo ñoo nekk sama gannaaw ay Maxaali ay Lamine ay Aldo Fourière yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax man ñii ñoo nekk samay gannaaw ay Ama ay Ilimane ñoo nekk sama gannaaw ay ñoom Junior mi ngi fi ñoo nekk sama gannaaw ay Zalmagna man ñooñu ñoo nekk sama gannaaw ñoo ma collecté gisuma benn ponkal bëri naa ba fii nag gisuma ponkal man loolu defuma ko sama bopp bi ma gis ponkal ma bañ a gis ponkal damay bëri ji. gisoo ponkal te Zarko mi ngi Grand Yoff Ndandi Fall mi ngi Grand Yoff. non Nandi dama koy gis Nandi day ñëw Nandi bi paas combat bi paas ñëw na contact le ma kay sant bu baax di ko gërëm Nandi ñëw na contact le ma Zarko donte dafa nekkoon ci combat dañ koy comprendre tamit parce que moom da doon bëre Papa Bari tamit
xam nga xol bu rafet la yor parce que Grand Yoff moom wax dëgg yàlla ñaar ñii non xol bi ñu yor man daf ma jaaxal muy serpent ak baari papa baari non macha allah mention spéciale boo yooyu buñ sañoon ñëpp ay dem ci làmb ñëpp ay réussir ci làmb mbëru Grand Yoff yëpp ay réussir ci làmb waaw di leen wax ne xam nga fi ngeen ko teg foofu la mais Zarko xam nañ ne dafa jàppoon mais bu jàppul woon mooy loolu mais déggante nañ téléphone quoi waaw déggante nañ téléphone. ok ma bàyyi la nga sant gërëm woo ñi war a jàpp ci combat bi nag parce que kalaaf dafa metti boo jógee nii février yaa ngi war a bëre jiwaat juin te diggante bi koor gee ci nekk ak yooyu noonu faaw nga woo gars yi ñu jàpp ci. waaw Modou loolu tamit dëgg la xam nga ñu ngi woowaat ñëpp ñu jàpp ci xam nga di remercier tamit Ousmane Sy combat bi passé ñëw na ku ci mel ne Ababacar Sadekh Bey tamit ñëw na xam nga Amady Faye gis nañ ko ñu ngi lay sant bu baax grand xam nga ku ci mel ne suñu papa Pape Diallo papa Moussa Diallo tamit ñëw na gis nañ ko ku ci mel ne grand Babacar dëkk système marañ foofu di liggéeyee Sirplaza xaw ma fële daal lay liggéey waaw ñu ngi koy sant bu baax moom tamit ñëwoon na quoi jàpp na ci xam nga di woo tamit ku ci mel ni Petit Bàcc mu gën a ñëw gën cee jàpp xam nga di gërëm waa jëppal yëpp Mouhamed Mbodj Sidi Mbaye waa kër ñoom Sidi Mbaye ñëpp xam nga Penn Mbaye xam nga suñu yaay Asu Mbaye ak suñu papa Cheikh Mbaye Bakka xam nga di gërëm ñi nga xam ne daal ñoo nekk ci gaale boobu yëpp Amet tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm borom villa bi nekk xam nga la grosse di ko woo tamit Amet Mbaye ñu ngi lay woo bu baax yaag Bakka Mbaye ngeen ñëw jàpp ci combat bu baax a baax soxla nañ ko di woo ñoom Bada xam nga di woo Limaamu nekk Canada moom day jàpp ci combat bu baax a baax xam nga di woo Pape Malick yàgg na sonn ci man mi ngi France Pape Malick ñu ngi koy woo bu baax di woo Pape Samba xam nga di woo Gaynde di woo Matar Li xam nga di woo Ado di woo Vito borom téléphone yi iPhone yi Vito borom iPhone yi ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi nga jàpp ci xam nga di woo ñi nga xam ne daal combat bi doon nañ ci jàpp Papa Ndiaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis nañ taxawaayam xam nga di gërëm ñëpp daal ñi nga xam ne ñooy jàpp Mor Siñaan gis nañ ñaan yi Baye Fall gis nañ ñaan yi yéen ñëpp di sant sama mag yi nga xam ne ñoo nekk Pikine ñoom Mam Fatou xam nga Nafi Dior Pape Serigne nekk ba Kaaw ba day jàpp ci combat yi Pape Serigne ñu ngi lay sant bu baax day jàpp ci combat yi baax a baax xam nga di sant sama yaay bu baax sama yaay Pikine la dëkk maa ngi koy sant bu baax moo koñ bi mu dëkkal ak ñoom dëkkal ak ñëpp ñu ngi leen sant di sant waa Malika fii bu baax a baax xam nga ku ci mel ni Ale Assane Ol dañuy jàpp ci combat yi dañ ciy sonn wóor na yàlla dañ ciy sonn bu baax a baax gaa yëpp ñu ngi leen sant daal di leen gërëm ku ñu limul tamit ñu xam ne xel mooy fatu xam nga juumte moo am xam nga mënuñu lim ñëpp quoi xel day jàpp lii xam nga prinçay mu fatu tamit ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal mu rant macha allah mbokk mi ngi noonu Tmax lañ jël si woon di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf